أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi ngi nuyu mbokki taalibe yépp di leen ziyaare di jox kenn ku ne sa wàccuwaay di fatale yéene continuer rek comme ni daan ko defee moo di ni saa bu jàngee ba pare ñu jéem a def benn waxtaan boo nga xam ni dinañ yóbbal dara ci sun diine tey jii nag sëñ Basiru Ndoy moo war def waxtaan bi mi ngi ko jëmale ci wàllu wu ñu wax carte xaalis waaw tey jii thème bi ci loolu la war a dem kon sëñ Basiru bismillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp bu ko defee kon liñ ko saakoo ci ñun rek muy ay leeral jëmale ci lii nga xam ni mooy phénomène bii di carte xaalis waxtaan wi nag xëy na ci li muy gën a jëm mooy wàllum paris sportif muy carte xaalis bi ñuy def léegi ci téléphone yeeg yu demee noonu muy paris sportif naar beeg yu demee noonu xëy na dañ koy tënk ci ñetti point ngir bañ a guddal bi ci njëkk mooy ñu wax rek fàttalentewaat ci àtteb li nga xamante ni moo di carte xaalis ci islam beneen bi tamit mooy di ñu fàttalentewaat conséquence ak bonte gi nga xam ni moo nekk ci lii di carte xaalis ak jafe-jafe yi mën a indil ki nga xamante ni moo koy jëfandikoo beneen bi tamit mooy ñu waxtaanee réalité bi nga xamante ni fi la lii nga xamante ni moo di carte xaalis toll tey ci àdduna bi ba ñu mën xëy na ñu mën cee jàngee li tax ñu war a mën a bàyyi lii nga xam ne mooy paris sportif muy carte xaalis bi jëm ci wàllum électronique muy match yi ñuy def ak yu demee noonu muy jëm ci naar beeg yu demee noonu carte xaalis nag ci islam bu ñu ko waxee mooy bépp pomoo nga xamante ni wala concours wala lépp lu dox ci ñaari nit wala ñaari groupe moo xam ñu mënti doon am ku cay gañe alal kenn di ci perte alal loolu mooy xam lépp islam li nga xam mooy carte xaalis par exemple ñaar ñoo nga xamante ni dañuy fo wala ñu am lu ñuy gis ñoom ñaar ñu teg ca dara kii teg par exemple téeméer kii teg téeméer bu kii gañee kee day perte téeméer kee gañe 1000 francs loolu mooy carte xaalis li nga xamante ni moo di islam bu ñu ñëwee ci islam nag li nga xamante ni moo di wàllum carte xaalis lu yàgg am la ca lu jiitu la ñëwug islam ndax ñuy wax jaahil léegi mu ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon avant islam ñoom daan nañ utiliser li nga xamante ni moo di carte xaalis bi islam ñëwee tamit bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dooga ñëw alxuraan di wàcc ci moom alxuraan ñëwul rek tere leen ko ndax dafa am yoo xamante ni yàlla suñu borom bi mu ñëwee xam na ni nit doo ñëw rek tere ko leen mooy li ñuy wax at-tadrij fi tasrih maanaam mënoo ñëw rek ni nit ki bàyyi lii mais ñoom dañoo tàmmoon li nga xam moo di carte xaalis ak lii nga xamante ni moo di naan sàngara ak bonte yu demee noonu ba tax na bi islam ñëwee ñëwul rek tere leen ko moo tax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee li nga xam ne mooy islam sahaaba yi dañoo commencé di ko laaj lan la yàlla sa borom wax ci li nga xamante ni mooy carte xaalis ak naan sàngara ak yu demee noonu ci la yàlla suñu borom waxee ci suratul baqara yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla di ko wax ni ko waxal sa ñi nga xamante ni ñoo ñi lay topp ñi nga xam ñoo lay laaj lan mooy atteb sàngara ak lii nga xamante ni moo di carte xaalis ñi leen kat xëy na ñoom ñi ngi cee gis loo xamante ni lu leen amal njariñ la waaye la ca bon moo gën a bari période boobu nag alxuraan terew ko woon mais dafa ñëwoon rek wax leen ni leen am na lu baax am na lu bon parce que lu baax li mooy booba jamono jooju ñoom ñi ngi ci doon gis seen bopp côté financièrement maanaam ñu doon am xaalis boo xam jàpp nañu ngi leen di jariñ yàlla suñu borom ni leen am na ay manaafi' maanaam am na ay njariñ yu leen mën a jariñ waaye ismuhu akbaru min naf'ihima maanaam lim leen mën a yàqal moo ëpp leen mën a defaral ñu dox ba jëmmi jamono tamit beneen aaya wàcc boo xamante ni daf koy xaraamal itlaaxan nga xam ni bari na loo xamante ni tey ci islam noonu la ko yàlla suñu borom wala noonu la ko islam di xaraamale maanaam du ñëw rek daal ni lii dafa xaraam waaye day ñëw wax leen ni leen lii kat lu bon la bañ commencé koo bàyyi xel comme sàngara wala li nga xamante ni moo di carte xaalis ci la yàlla suñu borom wàcce benn aaya ci suratul maida muy yaa allazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaan fajtanibu mu nekk aaya boo xamante ni tamit ni ci yàlla suñu borom xaraamale carte sax mën nañ bu ñu ko doon tënk ci ñaari mbir yi ñetti mbir yi rek day wane ni carte bon gi mu bon ak gravité bi nga xamante ni moo ci nekk ndax ci aaya bi yàlla suñu borom da koo booleeg yeneen yoo xam ne ñoom la boole ndool daal leen di xaraamal bi
bi ci njëkk mooy inamal xamru muy naan sàngara bi topp mooy maysir bu ñu ko waxee mooy li nga xam te ni mooy carte xaalis mooy carte xaalis nga xam ni mi ngi jógee ci li nga xam te ni par yasara muy benn verbe ci arabe boo xam ne dafay yombal lépp loo nga xam te ni da nga koy am alal ci loo xam te ni lu yomb la parce que di concours ak nit ki wala di faw ak nit ki mu teg dara nga am ko rek loolu amin bu yomb la moo tax alxuraan dàkkalante ko noonu bi toppi tamit mooy al ansab nga xam ni mooy seen xërëm yi doon samp ñoom di ko jaamu beneen tamit mooy azlam nga xam ni moom pluriel la ci zulm nga xam ni mooy firi xudaa yi naan utiliser maanaam bagage yi naan utiliser ngir di def ay carte ak yu demee noonu xeeti bon yooyu nga xam ne bu ñu xoolee ci ni ko yàlla xaraamale ñuy gis ni gravité bi nekk ci li nga xam te ni mooy di carte xaalis ndax da koo booleeg naan sàngara ak jaamu ay xërëm ak yu bon yooyu nga xam ne ñoom ñëpp da leen a boole ci benn terme mi ngi mel ni nga ni par exemple naan ndox ak rey nit yëpp dañoo bon nga xam ne loolu day wane gravité kon bi na ci naan ndox ci misaal beneen bi tamit mooy yemul ci loolu mais mu ni rijsun min amali seytaan dafa bokk ci loo xam te ni jëfi seytaane la te ku ne xam ne ni moom yàlla suñu borom bind na ni kuy bon sax bon mënta bon ba weesu bonu iblis mu ni loolu lépp jëfi seytaane la bokk ñetteel bi tamit mooy bi mu demee ba ni loolu lépp faccani buubu dani la'allakum tuflihuna mën naa am ngeen texe kon li lay wan ni yooyu mu tudd yëpp mën naa nekk loo xam ne ay gàllankoor lay doon ngir gàllankoor nit ñi nit ki mu bañ a texe maanaam ngir bañ a réussir moo xam ci àddunaam la wala ci alaaxiraam kon ci gàttal ci alxuraan loolu mooy àtteeb li nga xam te ni moo di carte xaalis xëy na sax ñëpp xam nañu lu xaraam itlaaxan la parce que bokk na ci nga xam te ni boroom xam-xam yi wute wuñ ci ñun ñëpp dañoo ànd ci lii dafa xaraam itlaaxan bu ñëwee ci sunna nag bari na xadis yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf cay tere li nga xam te ni mooy carte xaalis waaye bi ci gën a siiw xëy na mooy bi nga xam te ni ñëw na ci saxiix muslim ak ad-durar as-sunniya nga xam ne jëlee nañ ci saxaaba bu ñuy wax Sulaymaan ibn Burayda mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na man laa'iba bi nardashir faka man sabaga yadahu fi laxmi xinzirin wa damihi mu ni képp koo nga xam te ni da ngay carte boobu nag mi ngi ko misaal ci lido mooy ñi nga xam te ni dañuy teg xaalis di lido bu kii perte keneen fay ko mu ni yaa ngi mel ni koo xam te ni da ngaa jël sa loxo di ko jàmb ci ndawalu mbaam xuux ak i deretam te ku ne xam na ndawalu mbaam xuux li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci sobe ak bon ci islam kon foofu da koo misaal ci li nga xam te ni mooy an nard muy lido foofu nag xëy na waxuma ni lido dafa xaraam sax donte ni borom xam-xam yi wute nañ ci ni est-ce que dafa bokk ci fooy xaraam déet waaye ki nga xam te ni par exemple day lido kii teg 1000 francs kii teg 1000 francs wala ñuy def leneen wala ñu gis ay fas yu rawante kii teg ci fas wi kii teg ci fas wi loolu lépp day dugg ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni ku def loolu yow ak ki nga xam te ni da ngay jël dafa jël ay loxoom di ko jàmb ci loxo mbaam ci ndawalu mbaam xuux ak deretam ñooy am ab àtte kon ci sunna mën nañ ni loolu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon na ko bu baax a baax ñoom mooy saxaaba yi léegi nag bu ñu ñëwee ci conséquences yi nga xam te ni lii di carte mën na koo indil doomu aadama mën nañoo wax rek li yam ci li yàlla suñu borom wax ni carte jëfi seytaane la jëfi seytaane la mooy carte daf lay jaxaseeg ñetti mbir bi ci njëkk mooy sa digganteeg sa borom beneen bi mooy sa diggante ak nit ñi nga xamante ni ñoom ngay dundool beneen bi mooy sa diggante ak sa bopp te loolu tamit mën nañ ci résumé conséquences yi muy maanaam jafe-jafe yi mën a indil doomu aadama bi ko jëfandikoo bi ci njëkk mooy sa digganteeg sa borom yàlla suñu borom wax na ci alxuraan ni ab jullit bi nga xamante ni dafay utiliser carte xaalis wala mu koy def ci forme yëpp yu manti doon kooku kat da koy solil li nga xamante ni mooy boromam di ko solil jaam yàlla di ko def loo leneen ak leneen moo tax yàlla suñu borom na ko ci alxuraan loolu rek doyoon na sëkk ngir nga xam ni sa digganteeg sa borom di nga dem ba dootoo sentir benn liaison seen diggante maanaam dootoo sentir ni yow sax sa borom am na ndax tey bu ñu xoolee ci àdduna bi pays yi nga xam te ni ay musulman ñoo fa dëkk ñoo ëpp lu ñuy utiliser li nga xam mooy carte xaalis si ñoom xam nañ xaataan ni kat lii dafa xaraam ñooy teewul ñu koy def loolu moo lay wan dem nañ ba gëm-gëm bi ñu waroon a am des na ci seen digganteeg seen borom ba tax ñu xotti war ma jooju noonu di yeggale ji carte li nga xam te ni moo di xaalis beneen conséquence bi ci dem mooy sa digganteeg nit ñi nga xam ni da ngay dem ba nekk nit koo xam te ni da ngay bëgg mooy dootoo am benn rêve ci àdduna mooy yow da ngay gëm ni rek war ngaa am bu yomb loolu nag bi ñu ko waxee li tax mu danger mooy da ngay nekk nit koo xam ni da ngay bëgg di am te doo sonn maanaam par exemple da ngay bëgg di sañse di soli yére yu rafet di yor ay téléphones yu cher bëgg ni ñuy dundee ñuy liggéey ni ñuy dundee nga yor ko pare doo liggéey da ngay bëgg li ñuy wax ay gain facile ak argent facile nga xam ni amul fu mu existé maanaam am bu yomb loolu nag fi carte xaalis di njëkk a commencé ak yow mooy boo xasee ba dugg ci loolu ba amatoo loo ko defee nga commencé nag moo xam ngay agressé wala ngay sàcc wala ngay triandé ngir man di am looy yeggalee def loolu nga xam te ne da ngay commencé loolu mënatoo ko bàyyi nga xam ni loolu mën nañ ni mooy benn ci conséquences yi gën a mag ci yëla carte xaalis mën a andil nga dem ba yow maanaam mënatoo ko bàyyi sa diggante nit ñi beneen bi tamit mooy relation yi nga am ak nit ñi day dem ba yàqu te loolu am na ay études scientifiques yoo xam te ni saxal nañu ñi nga xam te ni dañuy carte xaalis effet bi drogue di def ci ñoom
effet bu ko raw la lii di carte xaalis def si ñoom ndax ginnaaw bi ñu comparé ay cerveau ñoo xam te ne dañoo am addiction maanaam dañoo dem ba tàmm li nga xam mooy carte xaalis amul benn wute ak effet yi drogue def ci ñi nga xam te ne ay drogue lañ loolu bi ñu ko xoolee mooy ni seen relation bi ñuy am ak doomu aadama yi dafay des mooy dañuy dem ba par exemple tey ku doon gérer naar bi bu demee ba perte day jàpp ni nit ñi koy teg bizarrement ci du xam lu mu doon maanaam relation bu am ak nit ñi xam nga sànq wax naa sa diggante ak sa borom mais léegi moom nit ñi sax dafay commencé di am ak ñoom problème yóbbee ko ci dootul am maanaam lu muy jomm ci sàcc leen pour yeggalee li muy carte wala triande leen wala mu agressé leen te loolu lépp ci ay relation ak nit ñi la beneen bi tamit mooy li nga xam te ne mooy yow sa diggante ak sa bopp mooy sa santé comme sànq ni ma ko waxee tey même ñi nga xam te ni tubaab bi nga xam du ñu ay jullit sax saxal nañ ni lii di carte xaalis baaxul moo xam forme bu manti doon ndax dina la indil ay conséquences yoo xam te ni bi ci njëkk mooy sa santé mentale maanaam mën ngaa dem ba yow da ngay feebar di rey sa bopp te doo yëg ni yow mii da ngaa feebar tey ku doon carte xaalis tey boo ko waxoon ni ko yow kat par exemple naar bi ngay joué baaxul ci yow mi ngi lay yàq du ko yëg li tax mu bon mooy li mu koy def du ko yëg moom mais après conséquences yooyu ci à l'avenir la koy gis maanaam du léegi la koy gis mais boo ko doon wax dinaan la man yàqalu ma dara maa ngi def lépp mais ki nga xamante ni par exemple day jàng mën naa dem ba jàng moom du ko safati dara dootul am envie ci liggéey bu doon day commencé di jàng métier dootu ko bëggati parce que chaque jour moom xelam leen la koy jox mooy naar bi may carte kat li nga xam moom laa def carte xaalis mën naa ci am ay millions loolu nag mooy tax dootoo am benn bëgg-bëgg ci sa àdduna ci liggéey ngir amal sa bopp mais chaque jour da ngay rêvé te loolu mën nañu Afrique tey bu ñu demee ba mënuñoo développé jeunesse bi loolu participer na ci mooy dañoo bëgg di am boo xam te ni bu yomb lay doon bu gaaw beneen bi tamit mooy mën ngaa dem ba sa jëmmi bopp yow maanaam li nga warloog sa bopp sax dootoo ko tal maanaam li nga xam te ni moo la war waxuma la sa diggante nit ñi mais yow ci sa bopp rek dootoo tal li nga xam te ni moo la war ci sa bopp muy toppatoo bu mu mënti doon te loolu tey xëy na réew yi bariwu fi mais boo demee ci réew yi nga xam te ni fa la carte xaalis dañoo bëri dañoo demoon ba am ay centres yoo xam te ni ñi nga xam te ni dañoo accro ñi nga xam te dañoo dem ba mënatuñoo bali dañ leen fay recevoir ngir faj leen nga xam ne dañuy am ay feebar yoo xam te ni ñoom ak ñi am ay problème mental ñoo yem benn at li ci mujj nag mooy nga xam ne moo gën a bon mën nañ ñi ci conséquence boo mënti gis mooy nga dem ba am addiction ci lii di carte xaalis muy 1xBet bu ñuy def ak naar beeg yu demee noonu foofu nag li tax mu bon mooy ci ngay commencé di def lépp loo nga xamante ni maanaam saytaane laxas na ko ci biir carte xaalis mooy maanaam yow dem nga ba mënatoo am nga accro ci li ngay def bu ñu la joxoon 1000 francs sax nga yor 1000 francs boobu mu nekk sa last sax yow da nga koy dem jouer ji te doo xam tax nga koy jouer te loolu li ko waral mooy wàllum xbet ak yu dem noonu mooy ñaara ci am bu njëkk bi mooy ki nga xamante ni dafa commencé rek gagné wala mu xaw cee aay parce que da cee am mooy am na ñoo xam ne xamuñ ci dara am na ñoo xaw nañ cee xam dara xam nañ fu ñuy miser ak fu ñu dul miser ki commencé rek gagné dara dootul arrêté parce que danaan am naa liggéey par exemple bu ñëwee rek gagné benn 5000 donc danaan suba kon war na maa mën a gagné benn 30 000 wala benn 50 000 te loolu nag moo lay rey ndax amul gagné perte rek la am loo gagné tamit li nga gagné da nga koy pertaat ñaareel bi mooy ki nga xamante ni dafa ñëw gagné ba ci yàgg rek mu perte foofu nag fi la addiction di commencé di dox ak yow maanaam accro nga dem ba mënatoo ba lii di carte xaalis muy naar ba gi demee noonu ndax da ngay perte 5000 nga ni sama 5000 lan moo tax naar bi jël ko dinaa ko mos a jëli ji 500 boo yor wala 1000 francs boo yor da nga ko miser parce que da ngay bëgg a jëliwaat li nga perte te loolu ay études saxal na ni mooy raison principale bi tax nit ñëpp di am addiction ci li nga xam te ni moo di carte xaalis nga xam ni maa yow loo perte lu mu bari mën ngaa dem sax boo koy wàññi nga naan li ma pertoon daaw ak ren yëpp dinaa ko mos a jëli te loolu moo la ciy bàyyi bëgg nga koo bàyyi de mais bëggoo bàyyee ki nga xamante ni moom moo jël sa xaalis parce que doomu aadama ku ne xam na relation bi mu am ak alal léegi kon loolu mën naa ni mooy conséquences yi nga xamante ni mën na koo indil doomu aadama nga xëy na dañ koo résumé rek mais xëy na am na fu ñu ko gën a yaatal beneen bi mooy bu ñu ñëwee ci réalité bi muy fi réew mi fi àdduna toll tey lan moo tax ñu war a mën a bàyyi lii nga xamante ni moo di carte xaalis ak yu demee noonu damay wax ni souvent bu ñu jarul ñuy delluwaat ci alxuraan wala sunna wala suñu digganteeg suñu borom waaye nañ jël misaal ci fi jamono toll tey nañ misaal ni tey ñun duñu ay jullit par exemple même tubaab yi nga xamante ni dañoo bëgg lu bon sax dañoo dem ba yegg ci di suspendre ci seen ay réew application bi gën a siiw ci carte bu xaalis muy 1xBet te lan moo waral loolu mooy ñoom dem nañ ba gis ni baaxul ci seen ab jeunesse tey boo jëlee réew yi gën a développé ci àdduna bi tey dañ faa suspendre application bi kenn du ko fi utiliser boo jëlee France Portugal Allemagne Grande-Bretagne les États-Unis
boo jëlee Russie yëpp dañ ko faa bannir, c'est-à-dire application bi kenn mënu ko faa utiliser normalement. dañoo nangu licence bi ñu joxoon 1xBet ndax dañ ñi day yàq seen jeunesse. kon ñoom ñi nga xam te ne lu bon maanaam ñoom ñoo la gën a bëgg sax xam nañ ni lii baaxul, day yàq jeunesse. te ko wax am réew wax ab jeunesse. nit ki bu juddoo am 7 ans 8 ans 15 ans commencé di carte xaalis kooku comme li yàlla suñu borom wax la'allakum tuflihun mooy da ngay jël contraire da ngay mel ni kon kii mi ngi ci yoonu texee di jël na yoon woo xam ni bu ko bëggul force day torox. te kooku loolu muy def mooy da ciy xool exemple, par exemple na xool ci ni histoire kan moo mës a nekk ponkal ñu ni kii carte xaalis lay liggéey, wala kan moo mës a taxawal jërul Sénégal mais prix yi rek ku fi taxawal dara ñun la carte xaalis mooy liggéey amul. kon nit ki bu doon xool rek da ciy xamee loolu. beneen bi mooy ba tey application bi gën a siiw bi ñu utilisé ci carte xaalis muy 1xBet ñi ko créé ay Russes lañ, c'est-à-dire Russie lañ dëkk, mais même pays bi ñu dëkk ñoom dañ ko faa bannir, c'est-à-dire kenn du ko fi utilisé. kon loolu rek doyoon na jàngat ci ñu xam ni lii du lu baax. mooy ñu ko defar c'est-à-dire ñu ko produire ba ñu mën cee see ñoom seen day réew dañ ko faa dindi. réew yu baax yëpp tey bu doon ay jullit lañ man la dama naa la ñi gëm yàlla ñëpp dañ koo bañ, xam nañ ñi baaxul. te yaakaar naa bu nee lu bon rek moom tubaab bi ñoo gën a mën. beneen bi mooy itam yi tax ñu war a xam ni lii du lu baax mooy kenn ci ñi nga xamante ni ñoo yor société yooyu noonu at bi ñu génn xam nga 2023 la dafa defoon ay intervention daal ni biñ dalee ubbi seen application boobu ba léegi ñi ci mus di gérer ba léegi 99% yëpp dañuy perte. moom moo ko wax mu ni 80 maanaam boo jëloon 100 personnes par exemple 99% yëpp dañuy perte 80 boo jëlee 100 personnes 99 yëpp dañuy perte. te yemu ci loolu dañuy bu ñu yeggalee di jouer tamit ba 2030 ñiy perte day gën di bari. pour wan la ni kon amul li ñuy wax ñoom naan drogue virtuelle la. xam nga drogue dañ ñi boo xasee ba tam doo ko mën a bàyyi moo ko tux. moo tax tubaab bi dañoo yegg ci seen ay jàngat ni lii drogue électronique la maanaam yematoo ci xam nga bu njëkk jamonoy course fas yeeg dafa jafe woon pour nga jouer ay carte ak yooyu faaw nga dem ci grand place bu ñu koy defee wala nga dem ci kiosque yi jënd ay ticket xaw ma nu mu demee woon noonu. mais léegi il suffit juste yow nga am benn téléphone ak connexion nga dugg sa application commencé di jouer pour wan la gravité bi ci am nga xam ni ndaw day nekk ci kër commencé loo xam ni mën na koo yàqal adduna bi mais moom amu ci conscience c'est-à-dire xamul li xew yor na connexion 200 moom kese ak téléphone am boo xam ne xëy na 15000 la ko jënde mën cee yàq adduna te bu xasee ba commencé amatul fu muy yem. moo tax tubaab bi drogue virtuelle la parce que drogue boo xasee ba tàmm ku la koy tere sax yow kooku mën ngaa pare bu jox ko sa bakkan. fi mu ne li yàlla ni carte xaalis seytaane moo ci nekk mooy boo romboon kuy carte xaalis nga bëgg koo tere noonu la lay jàpp fi sens yi pour wala ni kon moo ci laxasu. te boo xoolee pays Afrique yi tey li tax mënuñoo développé mooy am na at yi 2024 bi ay statistiques yoo xam te ni génn na ni saxal ni fii ci Afrique saa suñu xëyee bis bu ñu yeewoo lu ëpp 200 millions personnes ay adolescents maanaam ñoo xam ne entre 15 ans lañ am jàpp 24 ans dinañ jouer li nga xam te ni moo di naar bi fii ci Afrique. te boo jëlee par exemple 1xBet boobu nga xam ni mooy bi ci gën a siiw 80% ci chiffre d'affaires yi muy def par année mi ngi koy jëlee ci li nga xamante Afrique ci marché Afrique. parce que boo xoolee pays tubaab bi moom bannir nañ fi application suspendre nañ ko kenn mënutu fa jouer li nga xam moo di application yi ak yu mel ni 1xBet ndax xam nañ ni baaxul ci jeunesse bi te dafa indi par exemple boo jëlee France ñoom bi ñu ko dindee yàggul mais ñoom lan moo tax ñu dindi ko dañ ni dafaa commencé def ay dégâts ci ñoo xam ne ñoo am ba dem ay santé mentale ñi dem ba am addiction dootuñ fonk seen ay études wala bu ñu doon commencé ay métier dañ koy mujj bàyyi moo tax ñu mujj bannir application bi seen réew mu walla ni kon Afrique kese ñoo ko dese. te boo xoolee Afrique tey pays ñi ngi commencé réew yi ñi ngi commencé di ci am benn conscience bi ndax bu yàggul Égypte commencé nañoo dox ci loolu pour dindi fa application bi mais tey Sénégal gi ñu nekk boo amee sa connexion bu 90 francs kese dugg sa téléphone mën ngaa utiliser application bu la neex ci loo xam ni ñi nga xam ne ñoo ko defar ñoom seen jëm bopp saa suñu xëyee dañuy def ay étude ay jàngat yoo xam ne ci xam-xam bu dëppoo ak jamono bi lañ koy teg pour saxal ni kat lii baaxul nga xam ne ñoom dañuy dem jël ay nit ñoo xamante ne dañuy carte xaalis di comparer seen cerveau yi ak ñoo xamante ne duñ carte xaalis ngir def ay jàngat xool lii ban conséquence la am mais ñoom ñoo dem ba xam ni lii baaxul ci doomu aadama bi pour ñu bàyyi ko ñu mujj ko bannir foofu léegi nag Afrique la des moo tax ñun la seen chiffre d'affaires li ci ëpp Afrique lañ koy jëlee. beneen bi tamit mooy li may wax chaque jour rek bu ñu xoolee ci ñi nga xamante ni dañuy influencer ci ñuy carte xaalis tey bari na ndaw ñoo xam ne fi ñu ko xamee mooy dañuy dugg fi mel ni TikTok nga romb
kooku turam yu commencé king mu lay gëmloo ni war ngaa mën a gañe xaalis bu bari ci 1xBet yor ay takku xaalis yoo xam ne di la gëmloo ni lii fi laa ko gañee wala xëy na sax soxla woo ko sa dëkk rek yaa ngi gis koo xam ne mi ngi nee nañ la mi ngi ciy gañe lu bari kooku itam da lay influencer alors que li muy def moom forme d'arnaque la rek c'est-à-dire moom nekkul ni li mu yor foofu la koy gañee mais déedéet par exemple entreprise yooyu noonu dañuy am ay systèmes yu ñuy utiliser lu ci mel ni ay hameçonnage ak ay phishing pour mën a attirer ndaw ñi pour loolu ñu def ko nag dañuy jël benn waay boo xam te ni dañ koy fay chaque fin du mois mu yor xaalis bu bari pour exposer ko ndaw ñi wan leen ni lii fi laa ko gañee ca tey laa sama xalaat Sénégal dañoo toll ci base boobu noonu mooy TikTok ak YouTube foo dugg am na nit ñu siiw xëy na am na ñoo xam ñu ngi koy romb TikTok ñu siiw ñoo xam te dañu lay gëmloo ni war ngaa mën a gañe ci tekki ci 1xBet alors que ñoom ñu lay wax loolu nan la jouer ak sama code promo par exemple lu tax ñu bu doon dañ ciy gañe ay millions duñu la wax jouer ak sama code promo ndax seen code promo yooyu ni mu demee mooy lépp lënt mais ni mu demee mooy boo jouer ak code promo diw mu naa la dama lay may bonus boobu mënuloo ko jouer ñoom ñu ci nekk xëy nañ xam nañ ni muy demee nax la rek boo xasee ba am ko arnaque la dootoo ko mën a jouer ñooñu naan la jouer boo pertee naara du leen daggal commission par exemple tey boo jouer 1000 francs boo pertee 1000 da leen di jox 100 francs loolu moom la ñu dajale ak li ñu naan la duggal diw ma jox la ay code ak xaw ma nga gañe loolu ñu def tamit di ci fayee ko ay 3000 ak ay 2000 la leen duggale seen groupe yi ñoom ñëpp ba ci ki ci gën a ponkal loolu la ñuy fayiku te loolu ñu fayiku kenn ci ñoom génn fan yi la ñu daan ci benn semaine rek gañe na 467 millions ci 1xBet nga xam ni tax na ndaw ñu bari gëm ni war nañoo mën tekk ci 1xBet ci benn semaine gañe na 467 millions mais moom moomu noonu mooy continuer di influencer ndaw ñu naan leen boo leen ma joxee 3000 donc est-ce que logique na kuy gagné 467 millions par semaine naan la jox ma 3000 ma dugal sama groupe ngay mën a gagné comme man moo tax damay fàtte tur bi mais da doon wax ni bu nit ki bu toogee science al boppam rek day xam ni lii baaxul mooy fi ma commencé sànq ci occidentaux yi nga xam ne ñoom bu nee lu bon ñoo ñu gën a bëgg ñoom saa suñu xëyee dañuy wax ni lii baaxul ci lañ dëkk fi ne boo duggoon internet nga def ay recherche xool da ngay gis ni études yi ñu ci def ay jàng dañu def ci wane ni lii baaxul mënoo koo lim beneen bi mooy ñoom seen jëm bopp dañ koo tere seen ay réew léegi nag Sénégal la ko dese ci pourtant ñun ñoo jullit ñi nga xam te ne suñu religion dañu koo tere te ñoom gëmuñu yàlla kenn terew leen ko mais ñoom bàyyi nañ ko ndax xam nañu baaxul waaye ñun nee nañ 95% ci ñun ay musulman lañ mais ba léegi application dafi marché normal donte nag pays bi ñu ne xëy na laïcité moo fi dox mais loolu lépp wërta tere ñu bàyyi lu mel noonu kon wàllum 1xBet ak carte ay xaalis ak naar beeg demee noonu amul jamais mu am li nga xam mooy gagné perte la am ndax boo gañee tey itam lu muy yàgg da nga koy perte te yéen de sallallahu alayhi wasallam waxoon na saaba yi ni xaalis bi ñu ciy amee barkeelul te misaaloon xëy na damay muy gudd mais misaaloon leen ko ci lu bari loo xam ni ki ci nekk sax xam na ni lii moom barkeelul amul muccuwaay te boo ci duggee rek mooy yow dugg nga ci benn yoon woo xam te ni commencé nga di yàq sa àdduna bu la yàlla dimbalee na xayrul nga teel cee génn nga bàyyi ko waaye boo xësee ba am ci addiction say yow ko kenn mëntu la cee génn ci da ngay soxla ku la taxaw te taxaw boobu amul Sénégal boo xoolee yeneen réew yu tubaab bi sax au moins ñoom am nañ ay centre yoo xam te ni nit ki bu demee bañ gis ni kii kat liggéeyatul amatul dara ci àddunaam lu mu yor da koy def ci naar bi ñoom dañ lay dem ay centre yu ñu la taxawal yaakaar naa ay Maroc yi sax am na fa mais Sénégal moom malheureusement ñoom amuñ ko sax c'est-à-dire boo nekkoon fii tey di carte ba nar a dof dañ la ciy bàyyi ñëw kon yaakaar naa ni ñun ñoo gën a placé ngir bàyyi li nga xam te ne moo di naar bi kon foofu la ñu yemale waxtaan yi xëy na bëgguñ mu gudd yenn guddi yi waaye ñaan yàlla rek incha allah képp ku ko bëgg a bàyyi yàlla jàppale la ci incha allah ñu xam ne daal amul ak mucc perte rek la am waaye amul gañe jërë ngeen jëf. kon daa mel ni ñoo ko déggandoo ci ni mu ko waxee nga xam ni carte ak lim jox lépp xaraam gi mu xaraam nga xam ni tey jii lekk goo nga xam ne da nga koy lekk rek kenn xamul lu mu la mën a andil sëriñ bi nag moom dafa bi muy tàgg mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak ñoom da leen tàgg ci lekk sax loo xam ne dalaa lew te mu nekk xaalis bu bari ñoom dañ ko jàppoon ni musiba la nekk kon nag waxuma la ngay lekk loo xam ni lewul kaanu yaxuduuna tarkal wirdi maxshabahin min al xalaali min asbaabil musibaati comme que lekk lu lew mooy waral loolu kon waxuma lekk loo xam ne lewul yàlla na yàlla suñu borom defal dégg ak topp ban
képp moo xam ne da nga koy def nga koy jéem a bàyyi nga xam ne amul ak mujj jërë ngeen